3-0. Magnifique entrée en lice du Sénégal face à la Gambie. Une magnifique entrée en lice de Lamine Camara. C'est très important à souligner gars yi. Donc tey mooy MVP bi mooy MVP match bi d'autant plus que dafa jóge ci fi mu jógee donc dañuy jaar ci parcours bi benn par benn décortiquer lépp teg ko. Alors Lamine Camara dafa jóge ci Génération Foot déjà jóge Génération Foot dem Metz à souligner kan bi moo jëloon meilleur joueur déjà premièrement. Alors mu dem Metz ñu commencé ci saison bi Lamine Camara soogee ñëw mel ni ku timide gars yi naan waaw booy bi xanaa du moo nekkoon ci CHAN bi kenn xàmmeetu ko déjà. Meilleur joueur du mois la jël Metz di def liggéey bu remarquable alors tey jii Aliou Cissé jox ko confiance def ko titulaire génnee Gana Gueye à souligner Gana Gueye donc il faisait partie du moteur on va dire c'était le moteur du milieu de terrain sénégalais. Voilà, donc tey il n'a pas déçu le petit Lamine Camara il n'a pas déçu avec deux magnifiques buts deuxième bi moom xaw ma gars yi nee dafa enroulé man xaw ma sax laa ko doon tuddee tey booy bi lii métti na ma waaye Lamine Camara waay barke Yonent bi. En parallèle on va parler aussi des flops de ce match voilà souligner Ismaïla Sarr le premier flop kooku moom maa ci teg sama baaram Ismaïla Sarr man lii maa la koy envoyer message il faut que tu saches voilà que maintenant tu fais plus partie des espoirs de l'équipe Ismaïla Sarr depuis Watford nga commencé xam nga def nga saison bu baax après blessure bi nga ñëw wàññi niveau bi gars yi naan peut-être blessure bi la tout ça dina xaw a kiiwaat voilà mais bi nga demee Marseille ba tey t'arrives pas à t'imposer Ismaïla Sarr dañoo defoon confiance bu baax a baax gars yaa ngi doon wax ci la relève de l'équipe nationale donc da nga war a xam ni léegi nekkatoo ci espoir yi donc da nga war a franchement bonne équipe bi nekk ci donc deuxième flop bi on va dire c'est Habib Diallo voilà donc Habib Diallo voilà il est dafa xaw a taxaw daal Habib Diallo y a pas de mouvement gis ngeen ba kii duggee Nicolas Jackson bi mu duggee deuxième mi-temps gis ngeen aussi bi Iliman Ndiaye aussi duggee moo ak Sadio Mané fermeté bi ci kanam mouvement et tout ça dafa xawoon manqué tey trop ci Habib Diallo parce que moom mu ngi woon Strasbourg déjà amoon na compétition bi mu nekkee Strasbourg par la suite daal xaw ma dafa topp kiiwam dafa topp gars yi di dem mu bëgg a bokk ci lii bi dem na Arabie Saoudite mais man moom loolu moom c'était un mauvais choix c'était vraiment un mauvais choix sénégalais yi ñëpp ko wax te commencé na feeñ parce que foofu xam nga compétition bi demeewul noonu tout ça du coup voilà donc loolu daal xam naa ni xaw na ko bàyyil ay quelques séquelles daal ci match bi donc bu mënee améliorer loolu mis à part ça waaw xanaa ñaari flop yooyu ñëw à souligner daal mais xam naa deuxième match bi peut-être ñu xaw a améliorer wu Ismaïla Sarr li ma la wax nag fexeel ba déggoo moomu tooñu nag waaw lii moom mu ngi bëgg sonn ci yow de deuxième chance lay doon bu lii moom bu weesoo Gaynde Njaay waaw feneen la ñuy kiiwee ak yow. donc nii pare nañ ci premier match bi dañuy entamer deuxième match xam nga nag sénégalais nag ñun suñu feet du jeex parce que gagné nañ rek jàpp nañ ne instant yi nii premier match rek daal lañ jàll nañ concentré wu ci deuxième match bi gën a ñaax suñu lions yi parce que bii pas Guinée lañ am te pël yi ngeen ni duñu may dara donc bii pas dañ ci war a nekk te Guinée à ce qui paraît ils ont une très bonne équipe donc il va falloir qu'on soit prêt de tous les côtés gars yi il va falloir ñu concentré wu parce que tey tamit waaw joué nañ et tout donc daal nañu nekk ci deuxième match bi daal loolu laa am lu leen wax. Vous qui nous suivez bien sûr sur Buzz TV voilà donc ñu ngi leen di wax ngeen joxe seen 11 probable déjà ci prochain match bi contre la Guinée ngeen joxe 11 probable bi ci commentaire yi ngeen activer cloche de notification pour ne rien rater man ak yéen ba kan bi jeex voilà te affaire yi du yomb activer cloche de notification surtout et abonnez-vous pour ne rien rater merci beaucoup Didier liu la woon Diène ñu joxante rendez-vous ci ay waaw yeneen bis à très bientôt